papa na def. maa ngi fi papa. ndax gëj nga génn fii gëj nga génn. waaw gëj naa génn moom yàgg na trop gëj naa génn moom wax dëgg yàlla est-ce que ma gëj a génn léegi ëpp na ñetti weer parce que ndox mi ëppoon na lii dafay per nii oto mënul ñëw fii su ma jëlee taxi pour mu yónni xale pour mu andil ma taxi du mën a dem du mën a ñëw. kon li ngay dund foo koy jëlee li ngay dundee. jullitu yàlla yi ñoo may dimbali jamono yu toll nii léeg-léeg ma am kenn ku ma xam ne dama koy woo mu dis ko suma soxla mu fajal ma ñu ci ëpp ñoom laay woo dis leen sama soxla ñu fajal ma waaye bu dee fii nii di am nañu dëkk Sénégal fii aussi léeg-léeg ma woote ñu fajal ma léegi moom fajal ma sama soxla moto baa ngi nii suma moto baa ngi nii dafa dem ba dafa paan problème mu moteur la paan dafa paan yaa ngi dégg li ma wax nii dafa paan waaw dafa paan léegi nag bi mu paan ak léegi nag xam nga moo tax génn bi yombatul si man waaye am na benn quad boo xam ne dig nañ ma ko yaa ngi dégg quad boobu dig nañ ma ko may ñaan yàlla julliti yàlla yi ñu dimbali ma ko jëndal ma ko waaw incha allah ñu dimbali jëndal ma ko te nag lu yomb lañ koy jaayee nag quad bi lu yomb lañ ma koy jaayee. salaamaaleykum mbokk yi saxoo di seetaan Authentique Prod ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal lu bëri ndax taamu bi ngeen taamu seen télé bii di Authentique Prod yéen askanu Sénégal Afrique rawatina bitim réew gis nañ abonné yi gis nañu commentaire yi ndax nag télé bi yéen a ko taamul seen bopp lépp loo xamante ni actualité la moo xam dafa jëm ci wàllu li nga xamante ni mbégte la moo xam bànneex la moo xam safaan la tamit Authentique Prod da ci ànd ak yéen ba mu jeex lépp lu wàllu information tamit incha allahu taala dara du leen si rëcc Authentique Prod nag dafa def déplacement ñëw ba fi nga xamante ni mooy Jaxaay 2 seet si fi kenn ci koo xamante ni mën naa ko wax ni sax suñu papa la suñu kilifa la muy wuyoo ci turu Momar Sané ndax nag yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañ ko à travers télé yi wala rajo yi wala réseaux sociaux yi kii nag nettali si gémminu borom la dàqee waaye laata may sori ci nuyoo dama koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan su ko defee ñu yaatal li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi papa maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal yàlla suñu borom defal la jàmm ak tawféex maa ngi lay ziar bu baax te di la xamal ni la namoon naa la lool. di la wax bisimilah rahmaani rahim auzu billahi mina sheytaani rajim maa ngi lay fay nuyoo di la ñaanal jàmm wér ak wérle yàlla miy sàmm leen ba ngeen yeggaleeg seen sago ci barke bisimilah rahmaani rahim. papa tey Authentique Prod di télé askan bi déplacé wu ñëw fi nga xamante ni mooy Jaxaay 2 seet si la melokaan bi nga xamante ni yàlla suñu borom moo la ko teg ndax mën nga ñu nettali li nga xamante ni yàlla teg na la ko naka la dikkee ci yow. maa ngi sant yàlla bu wér julli ci rasulullah amuma ci benn complexe si li ma dal nii dama koy sant yàlla di ko tiitaroo di ko bégee wallahi azim kii bi may am ay 8 ans 9 ans yooyu la ma dal te si ay gént la ma dikkee ay gént te dinaa di nelaw daal di gént yu sol yu weex tàll waaw njool ci kaw di sabaal suñu borom baatu laa ilaaha illallaa bi di réer ñu ne ma Mamadou ma ne ko laay ñu ne ma muñal ma teg la lu ma tegul kenn ku la gis xelam dellu ci yàlla man xaw ma loolu mooy lan ma jékki-jékki tiit si nelaw samay tànk nagam ma woo suma yaay ne ko yaay mu ne waaw ma ne ko kaay mu ñëw suma yaay ma ne yaay man daal dama am yu beex tàll yu ma gis ñuy tudd baatu laa ilaaha illallaa njool ci kaw ñuy tudd baatu laa ilaaha illallaa bul riir ñu ne Mamadou ma ne laay ñu ne ma muñal ma teg la lu ma tegul kenn ku la gis xelam dellu ci yàlla ma tiit si nelaw jóg samay tànk bañ sama yaay woo sama papa fekk mu ngi nekk ambassade di liggéey foofu mu woo ko sama papa ñëw ñu jël ma yóbbu ma hôpital xool gisuñu dara benn jàngoro bu nekk si man waaw nii la ma dikke daal. bi nga xamante ni mbir mi dikkal na la nga jéem a jóg munoo jóg ak at yi nga am bi nga woowee sa yaay mu ñëw mu yëkkati la munoo jóg ak ki nga xamante ne da doon dox soxlaam amuloon benn jafe-jafe après mère bi nan la ko dundee. non da koy métti lu waaye yàlla ak sama jëmm moo tax après moom it amatul complexe ci li ma doon parce que man mi mu dal awma complexe kon sama yaay du am complexe parce que après man dama leen di andiwaat xamal leen ne lii du kenn yàlla la parce que lii bu ma feeñuwul woon mu dal ma kon dinañu mën a xam ne leneen la wala déet
te yàlla suñu borom moo ma feeñu jour boobu won ma loo xam ne kum ko wonoon it boo doyloowul yàlla perte nga waaw. li nga xamante ni feeñu na la ñu sol yëre yu weex tàll di sàbbal yàlla ndax mën nga ñu wax yan façon melokaan la ñu yor. bindu doomu aadama la ñu bindoo waaye njool gi ñu njool ëpp na capacité doomu aadama ci gént gi njool gi ñu njool ëpp na capacité doomu aadama waaye doomu aadama rôlu doomu aadama lañ mu feeñoo waaw di tudd yàlla bu baax nag baatu laa ilaaha illallaah bi di riir foofu fekk baatu laa ilaaha illallaah ma tiit si nelaw nag si laa jóge samay tànk nagam waaw. sa mbokk yi nga xamante ni bokk nga ak ñoom deret ñu doon gis Mamar mi doon dem di ñëw di doxi ay soxlaam tey mënatul dem fenn nattu bi ko dal nii sa yaay woo leen ñu ñëw say mbokk nan lañ ko dund. non man moom bu dee dëgg rek moo neex yàlla xarabu ma samay mbokk nag xarabu ma sama mbokk te ku xarab say mbokk gis ku xarabul mbokkam man xarabu ma samay mbokk waaye man aw ma soutenir mbokk barke leeru Muhammad amoo seen soutenir aw ma soutenir mbokk ku dul suma yaay ak sama papa bi muy dund aw ma sama soutenir mbokk bu ma soutenir xanaa léegi mën naa am léegi ñu jéem a rëccamte ko pour dabuwaat waaye jamono yooyu moom man aw ma soutenir mbokk. xanaa amoo ñoo xam ne da nga bokk ak ñoom ndey ak baay wala nga bokk ak ñoom papa ñuy mag wala ñuy rak ci yow. am naa ay ñu ma bokkal ndey ak baay samay rak topp si man yaa ngi dégg waaye la yàlla xam doy na am naa ñu nga xam ne it sama mbokk samay papa ñoo bokk ndey ak baay waaye la yàlla xam doy na am na ñoo xam ne ñu topp sama yaay bokk sama yaay ndey ak baay amul kenn ku ma si mos a soutenir. bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ni moom ngay dundee li ngay lekk li ngay naan dëkkuwaay bi tamit ni nga fi dëkkee naka la. ah man li may lekk li may naan su ma majaalewul dem du ma lekk du ma naan barke leeru Muhammad wala di jullitu yàlla yi nga xam ne ñoo may dimbali seen doole bu dul loolu moom mën naa ne sama dara du baax barke leeru Muhammad jullitu yàlla yi daal yi may dimbali waaw kañ ñii ay 150 ñii 20 000 ñii 10 000 ñii 15 000 xam nga di ma dimbali te yàlla tax man ñooñu laay sant waaw ñooñu laay sant waaw. papa bu ñu dellu see si ginnaaw tuuti ci li nga wax léegi loolu metti na tant que génnoo dem yelwaani doo lekk soxna si du lekk njaboot gi du lekk est-ce que loolu say mbokk xam nañu yaa ngi koy dund. sama mbokk xam nañu maa ngi majaal sama mbokk dañuy daje ak man ci tali bi di daje ak man ci mbedd mi waaye gis nga lu waay def boppam bi may majaale man loolu laay dund xaaruma kenn sama njaboot gaa ngi nii barke leeru Muhammad bis bu fi jóge woon tey yàlla na yéex sama benn mbokk du taxaw ne man maa dimbaloon seen baay mu yor leen billaahi wallaahi sama benn mbokk du taxaw mu ne man maa may sa baay 100 francs mu jënd la couche acheté sama njaboot yaa ngi nii àll bi yëpp laa xam dëkk yëpp laa xam Sénégal wër naa ko du Guinée du Conakry du Labé du Guinée Bissau amul fu ma demul su ma koy lim tey duñ fi jóge te fu ma dem maag sama jabar ji ñooy ànd su may dem maag moom ñooy ànd su ma demee ba jiitu ko dem ba am foofu néeg ba wóor na ne dal naa ma woo ko téléphone maajaal paas yónnee ko ne ko kaay fekk si ma mu ñëw fekk si ma ñu nekk ci biir foofu ba keroog yàlla di def li gën waaw. papa tey bu ñu gisee melokaan bi nga xamante ni mel nga ko ku la xool xelam day dellu ci yàlla loolu moom yàlla suñu borom moo ko def loolu mooy firndeel ni kon li nga xamante ni feeñu woon na la am nañu li nga xamante ni moom la ñu indaale woon yàlla suñu borom nangu loolu mais tey buñ la ko waxoon tey nga bañ lan moo la si mën a fekk. non du ma mën a bañ du ma mën a bañ man du ma mën a bañ non du ma mën a bañ parce que li tax du ma mën a bañ ni ma feeñoo kum ko feeñoo soo gëmee yàlla suñu borom di nga xam ne di nga nangu ndogal par force mu neex la mu naqari la di nga nangu ndogal te naa la xamal leen nag ndogal teel koo nangu ci ba muy bees moo gën toog ba mu metti nga soog ko nangu man awma complexe si lafañ bi ma doon barke leeru Muhammad tey bala ngay xam ne awma complexe si lafañ gi ma doon ma yeewu suba di xëy di dem nekk ci marché yi di dem damay gis nit koo xam ne damay leer na leer yàlla ne kii problème bu mag la génne këram waaye su ma gisee fàtte problème am dina xam ne xel ne mënul dund lu gën a métti kii li muy dund te maa ngi sant yàlla di julli ci rasulullah foo mu fekk sama baat maa ngi ne alhamdulilah rabbil alamin kon munul nekk. tey bu ñëwee bu fekkee du nawet
nga war a génn dem yelwaani naka ngay dem ba egg fi nga xamante ni mooy marché fi ngay yelwaan. non dama daan jël taxi su ma jëlee taxi su dee Dakar laa jëm boo jógee fii taximaan yi ma daan yóbbu xam nañ ko su ma fayul 6000 samay fay 5000 taximaan yi bu bëri maa seen numéro téléphone fii laay toog ma woo leen ñu ñëw jël si ma yóbbu ma Dakar su ma wàccee fay la 6000 am na ñoo xam ne koo xam ne nag ki ma mujj am taximaan moom mu ngi dëkk fii Jaxaay 1 si wet Sénélec bi kooku moom damay xëy ba wàcc soo ko fay daf may yóbbu aller retour daf may yóbbu ba ma dem mu wàcce ma dawalaat otoom dem. tey bu fekkee ci wàllu nawet la parce que bi ñu ñëwee fii sa buntu kër fekk nañ fi ndox mu bëri moo xamante ni moom ngay gis noonu muy circuler si image yi bu ñu ñëwee ñun bi ñu ñëwee sax suñu yaay aw moon doon jël si mais fi ñuy jaar ba egg fii sax coono la ci ñun yow nga melokaan bi pour nga génn dem yelwaan yi naka ngay def te nee nga boo génnul yelwaan yi du ngeen lekk. non nawet moom day métti si man nawet moom wax dëgg yàlla chaque nawet day métti si man parce que ndox mi day bëri léeg-léeg ma génn nit ñi di jooyoo xam nga waaye du ñàkk du ma mën a bañ a génn. du ma mën a bañ a génn il faut ma génn waaye su ma génnee dugg si marché yi ak marché yi ni muy rapajoo nii ñu bëri dañuy daanu si marché bi di jooy ñu bëri dañuy jooy si marché bi léegi di ay jigéen ñoo xam ne sax ndeysaan dama yàlla baal dañuy tàqali kook seen sago ba lu ñuy dugg sax duñ ko xam waaye fallait que ma génn pour mën a am lu ma suturloo ak sama njaboot. bu eggee si marché bi ak nawet bi noonu muy baree ndox ak salte yeeg sax yi nan ngay def ba dund loolu daal. non aw ma complexe boobu ci biir ndox yeeg sax yi laay xalangu dem. da ngay tourner si biir. barke leeru Muhammad damay xalangu ci biir ndox mi wallahi azim bu la neexoon nga jël sa ma jël nga bu fekkee oto nga ànde ñu jël ko léegi nii ñu dem biir marché nga xool si biir ndox mi laay xalangu jàll wóor na waa marché bi wóor na waa dëkk bi wóor na ñi may seetaan ñi may gis lu amul seede baaxul wóor na ñi nga xam ne damay daj ak ñoom ci marché bi di ko gis ñuy daanu di jooy bay daanu. ndax li may xalangoo ci marché bi sax yeeg yëpp xooluma dara parce que man gëm naa ne dara du ma jot waaw du gëm naa ne man dara du ma jot parce que li tax ma gëm ne dara du ma jot yàlla mi damm suma tànk yi man gëm naa ne moo may sàmm ba keroog may dee. lan moo waral booy dem ngay jël taxi di fay xaalis bu cher boobu boo eggee si marché bi tamit di bërëngu si ndox mi da nga amul puus-puus wala da nga amul ku la dimbali. non. amoon naa pousse-pousse nag pousse-pousse baa ngi nii ci buntu kër gi yéen gis ngeen ko bi mu ñëwee léegi moto bi la dafa paan gis nga ko waaye am na jullitu yàlla yoo xam ne koo xam ne dama ko waxoon pour mu wutal ma benn quad léegi quad bi mu ngi Espagne waaye wutal na ma ko après naa la wan film yi ndax nga mën ma ko dugalal ci télé bi doomu aadama yi dimbale ma ci quad boobu ndax ma mën ko jot yaa ngi dégg léegi quad boobu am na ko ma ko doon wutloo presque lu mat ay 4 ans ngi nii waaye fi mu toll nii am na ko waaye sama doole moom matewul jënd ko waaye gëm naa ne Sénégal am na ay jullitu yàlla ak waa Europe ak yooyu buñ ci jàppee rek ma jënd ko. kon jamono jii nii li nga xamante ni moo tax nga doon dem yelwaani fi mu nekk nii. daanaka dafa yàqu. te loolu boo ko amulee doo mën a dem wuti li nga xamante ni moom ngay dundalee njaboot gi. léegi da nga taxi nanguwul dugg fii sama kër. nanguwul ñëw ba fii parce que yow gis ngeen mbedd mi da ngeen gaare fële ñëw dox ñëw waaw bu doon fii doo fi mën a jàll. benn oto du fi jàll. léegi lan ngay wax bonne volonté yi nga xamante ni bëgg nga ñu jàppale la wutal la quad boobu nga xamante ni di nga si mën a génn sax di dem di yelwaani pour nga jox la sa njaboot luñ dund. waaw loolu moom maa ngi koy ñaan yàlla di ko ñaan bépp jullit bépp doomu aadama apul góor apul jigéen apul waa équipe nationale muy alkaati yi muy gendarme yi yaa ngi dégg muy GMI yi muy waa équipe nationale bu Sénégal bàyyiwuma kenn daal. muy douanier yi yaa ngi dégg homme de tenue yi bàyyiwuma kenn waaw ba suñu président bàyyiwuma kenn ku mu mën a dimbali rek te yàlla tax fii ba Europe ba Màkka yaa ngi dégg li ma wax nii ku mu mën a dimbali te yàlla tax rek jëndal ma quad boobu maa ngi lay ñaanal lépp loo jublu yàlla na fi yàlla. papa tey dañuy taxaw tuuti ci ki nga xamante ni sunu yaay Awa maa ngi koy nuyu moom sama turandoo maam la. nekk jàmbaar. nekk muñkat. waaw sa soxna si. bi leen yàlla boolee ngeen di sëy ba léegi. yan jafe-jafe nga si dund. ban mbégte nga ci dund. non sama soxna si xanaa ma dëgër tuuti rek ma mën a wax ak yow. waaye man du may mën a wax ci moom. yaa ngi dégg li ma wax su may wax si moom sama xol day tooy. sama soxna si dama koy ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yàlla sàmmal ko boppam ba mu fekkee njariñu njabootam ci jëmmi yàlla. kii suma benn jigéen bu ñuy wax Fatim Seck
mu ngi dëkkoon Géejawaay kar Cheikh Wade moom laa doon liggéey ba may jàppale ñoom maa ngi liggéey boobu dàll di defar ay dàll ay saag ay ceinture ba tey moom laay liggéey comprendre nga léegi nag ci laa xamante woon ak moom boobu yàlla mi ngi la teg melokaan bi nga mel nii lafañ gi ma doon nii maa ngi mel nii ma mel laa mel. bi leen yàlla di boole ngeen sëy ndax amoo leen woon jafe-jafe ci wàllu parents yi dina ci dugg dinañ nangoog du nangu. waaw loolu moom am na parent parce que ay mbokkam nanguwuñ ma ko woon may yaa ngi dégg volonté wuñu woon kii nga gis ni ba ciy dugg lan nga gis si moom bay dugg ci kii ak lan la mënal yaa ngi dégg loolu lépp dégg naa ko. da nga jàpp ni melokaan bi nga mel moo tax nanguwuñ la ko woon may. waaw melokaan bi ma mel moo tax nanguwuñ ma ko woon may te xamuñu ne tànk sayut waaw tànk sayut. biñ la ko may ak léegi ndax mbokkam yi ñëw nañ fii di xool di leen nemmeeku yaag moom ak njaboot gi. non fi mu toll nii ñi bañoon ñëpp bokk nañu léegi waaw yàlla mooy atte. lu waral loolu. yàlla mooy atte ki ma gënoon a bañ sama àdduna du yaayam ji ma gënoon a bañ ci àdduna maanaam du yaay bi ko jur moom maanaam mbokk yaayam ne bañu ma ji ba sama sëru njiit laay aw doo mës a takk awa kooku laa may sama doom sama taaw moom laa may doomam kon nga xam ne yàlla moo mën atte ki bañoon ne du ma la may awa te ku la may awa ma tàqali ko moom àdduna ak àllaaxira taawam laa may sama taaw doomam laa may sama taaw loolu doy na waar de. waaw mu ngi noonu kon yàlla rek moo am ku muñul bokkoo yàlla nañu yàlla may xolu muñ yàlla gën ñoo xiir ci boppam ku muñul bokkoo. tey su fekkee yaa ngi fàttaliku sa diggante ak sunu yaay Djidji Awa muy sa soxna lan nga fàttaliku ci moom loo xamante ni marqué na la bi ngeen dalee dund ak léegi yàlla boole leen. chaque jour ma am lu ma marqué si moom. chaque jour ma am lu ma marqué si moom. barke Mouhamed chaque jour mu génnal ma surprise ba tey moo ci mujj tey añ bi ma togg tey añ moom moo ko lijjanti andil ma ko tey awma sax tey dépense bu ma añee waaye moom moo jóg dugg lijjanti ko andil ma ñu taal añ bu neex mu togg suppu kànja bu toog waaw ñu añ ñun ba suur mu jox sama doom ji daba ne ko toggal mu togg waaw kon chaque jour surprise la si man. lii bi mu la dalee ba léegi ndax yaa ngi gis ñi nga xamante ni ay waay defal la yàlla lanu wala ñi nga xamante ne ay bonne volonté lanu rek ñu ne xaaral ñu dem seeti suñu papa Momar tey ñu jàppale ko parce que dugg nañ sa néeg gis nañ maanaam lal bu baax sax nekku fa melokaan bi néeg bi bindoo dafa xaw a doy waar ba ku koy xool sax boo amee xolu yërmande munoo fa yàgg. waaw maa ngi koy dund waaw maa ngi dund loolu waaye gars yi ñu ngi may dimbali am na julliti yàlla yoo xam ne ñu ngi may dimbali te yàlla tax yaa ngi dégg li ma wax nii waaye liñ naan doole moo yemul léeg-léeg ma toog fii sama portable sonné ñu may ma 10 000 léeg-léeg sama portable sonné ñu may ma 30 000 léeg-léeg sama portable sonné ñu may ma 50 000 yaa ngi dégg waaye du toujours. léegi su ma la laajee nii la sa doom yi nii lan nga fàttaliku loo xamante ni moo la gën a marqué ci ñoom. xam nga lu ma fàttaliku si lu ma gën a marqué si ñoom kenn mësuma si andil problème yaa ngi dégg li ma wax ni yàlla moo ma leen yaral mësuñu ma andil problème mu police mësuñu ma maanaam daal maa ngi ciy sant yàlla bu baax daal bàkk wu ma ci ndamoo wu ma ci waaye kenn mësuma ci andil gàcce te jamono ñu toll ba fi may wax ak yow nii. tey ñi nga xamante ni dañoo nekk handicapé comme yow mënaluñu seen bopp dara ku leen dimbaliwul sax maanaam fi ñuy fanaan sax duñ ko am lan ngay wax ñi nga xamante ni tamit ñoo taxaw ngir fas yéene jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotewul seen ginnaaw ñooy ay handicapé. waaw tey handicapé boo gis rek war na mën a dëggal boppam rek gëm li mu doon xam ne yàlla li tax mu teg ko yàlla moo ko xam parce que yàlla du lafañal xar yi wala bëy yi yaa ngi dégg wala nag yi. yaa ngi dégg pour nga ciy gis doole sa borom doole suñu borom yow doomu aadama comme yow la yàlla di téye tànkam téye ay bëtam téye ay loxoom mu bëgg a dem duus du dem du am ku ko defar yaa ngi dégg soo ñëwul defar ko du defaru yaa ngi dégg yow yàlla xañ la tànk may kee tànk xañ kee bët may la bët yaa ngi dégg kon ñun handicap ak ku mëntu doon muy silmaxa bi ak ku mëntu doon ñun muñ rek moo ñu war doyloo yàlla suñu borom. waaw tey su ma la laajoon maanaam lan mooy
ndax yaa ngi jàkkaarloog Sénégal yaa ngi jàkkaarloog jullit yi nga xamante ne am nañu xolu defal nit defal nit tamit te yàlla rek tax tey nga jàkkaarloog ñoom lan mooy besoin yi nga xamante ne moom nga bëgg moom nga soxla te sa doole mayu la ko sa liggéey mayu la ko yan mooy jumtukaay yi nga xam ne moom nga soxla te nga soxla ñu dimbali la si te yàlla rek tax. waaw man bëgg naa kër gu ma nekk man su ma sañoon ma am kër gu ma nekk parce que man dig nañ ma kër diggati ma kër waaye ba tey nii gisuma dara barke leer Muhammad du ma tudd tur di gàcceel nit ki du ma tudd tur di tuutal nit ki daal waaye dig nañ ma kër diggati ma kër waaye ba tey gisuma ko. fi nga dëkk nii da nga fay loué. damaa loué fi ma dëkk nii damaa loué yaa ngi dégg maa ngi fay 70 000 par mois laay fay si kër gii te borom kër gi nekk borom kër gu baax ku gore ku jullite ku gëm boppam depuis ma dëkk fii ba tey nee na ma tant que jóge woo fii am sa këru bopp wallahi du ma la génne du ma la mës a génne wóor na yàlla boo defaree sa kër la boo defarul sa kër la du ma la mës a génne waaw parce que yoruma benn kër gii rek yaa ngi dégg ñi ñu yokk luwaas moom yokk lu ma luwaas 70 bi ma joxe ba léegi moo nekk fii kër gi mu ngi nii ñetti néeg la kër gi yëpp ñetti néeg la yaa ngi dégg waañ bi maa ko fi def yaa ngi dégg gannaaw yàlla ku ma mën a dimbali nag ngir yàlla mu dimbale ma bëgg naa kër gu ma dëkk su ma sañoon sax am oto automatique di ko yóbbul sam bopp bor jullitu yàlla yi mën nañ ma defal loolu te du dara si ñoom mën nañ ma ko defal sama néeg baa ngi nii gis nga ko yow dugg nga lal bu ma tëdd sax aw ma ko waaye bëgguma woon jooytu sax yow nga koy xam waaye yow yaa ma forcé rek pour ma wax ko waaye bëgguma woon sax doomu aadama yi xam ne lal sax aw ma ko yaa ngi dégg li ma wax bëgguma ko woon sax wax waaye yow yaa ma forcé pour ma wax ko kon dinaa xool ci yàlla ngir yow mi nga xam ne yaa may interroger pour ma wax loolu. fi ñuy tàggatoowee mooy ñi nga xamante ni yàlla teg na leen fi ñuy nguur gu bees bi Ousmane Sonko premier ministre Bassirou Diomaye Faye président ak ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ci état bi lan nga leen di dénk en tant que handicapé. en tant que handicapé li ma leen di dénk li tax ma leen di gën a dénk nag damaa gént benn gént ci ñoom ci nguur gi muy Macky Sall kii astafurlah bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dama bëgg ñoom ci seen wàllu bopp li ma yàlla wan ci ñoom man nag du ma sëriñ du ma wàllu du ma xutba sumaan benn lafañ kese laa yaa ngi dégg bu tekkiwul dara waaye maa ngi sant yàlla di julli ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ma yàlla feeñoo woon sama lafañ gii ni ma mel nii moo ma feeñuwaat diggante weer léegi ak léegi ci teg yaa ngi dégg wutuma bës nag wutuma dara ku gëm baax na ku gëmul baax na waaye damaa gént Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu wàcce ñetti fani kaamir si biir palais bi ñetti fan suñu xëyee suba teel ñu jàng ay kaamir ba ay 2 heures ñu arrêté kaamir bi dem julli ji ba pare continué waat kaamir yi ba 5 heures ñu dem julli ji ñu continué waat kaamir yi ba timis ñu dem julli ji ñu continué waat kaamir yi fi ñu yemoon ñu arrêté ko fa ñëwaat timis boobu ñu continué waat kaamir yi ba geewe ñu dagg ko fa fi ñu yemoon ñu yemale ko fa dem ñibbi suñu xayaatee suba ñu ñëw continué waat ko ci 8 heures ci suba ba 1 heure 2 heures ñu dem julli ji ñëwaat 2 heures maa boobu ñu ñëwaat continué ko ba 5 heures yaa ngi dégg 5 heures bi ñu continué ko ba timis bi ñu continué ko ba geewe tëjaat ko ñetteeli fan bi encore ñu defaat noonu ba ñetti fan yi mat ñu ñaanal Sénégal ñaanal seen bopp ñaanal réew mi te wallahi azim suñ ko defee dinañu am jàmm Sénégal gépp dinañu am jàmm ba pare nag naa la xamal leen reyloo wuñ leen xar reyloo wuñ leen ginaar ni ma gisee gént gi man reyloo wuñ leen xar reyloo wuñ leen ginaar lu ndaw a ndaw reyloo wuñ leen ko yaa ngi dégg suñu paree ñu saraxe li ñu mën a saraxe ñu saraxe ko waaye reyloo wuñ leen xar reyloo wuñ leen ginaar. kàddu bi nga xamante ni moom ngay tàggatoo mooy sant nañ la gërëm nañ la xam naa ni bu nu paree dinañ tem seet tamit sunu yaay Awa du ñàkk mu sànni si kàddu ak sa taaw bi nga xamante ni mooy Daba sa mot de la fin ak li ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan. man li may tàggatoo mooy santaat yàlla julli ci rasulillahi mi ma def lafañ gi
ma ciy ñaan yàlla mu dolli ma xolu muñ gën maa xiir ci boppam bépp doomu aadama nga nekk Sénégal ak nga nekk bitim réew di sàkku ci yow ndimbal boo ma dimbalee ba ma mën a am sama quad bi di sàkku ci yow ndimbal boo ma dimbalee ba ma mën a am kër gu ma dugal sama njaboot di santaat nag di julliwaat ci Rasulullah di nuyu papa Alaaji Jaw papa Alaaji Jaw bu Kawlax dëkk ca Kanda yaa ngi dégg di ko nuyu di ko ñaanal yàlla njabootam ak wér ak wérle ak mbooloo mi jullit papa Alaaji Jaw da maa féete foo xam ne wallahi azim doomu aadama féete wu ma ko si jamono ñu toll nii yal na leen yàlla suturaal sàmmal leen boppam ba ngeen yeggale ak seen sago ak mbooloo mi jullit. kii mooy soxna ci suñu papa Momar Sané yaay maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ñëw bii ngeen ñëw ci Momar Sané ñëwalu leen ko de ñëwalu leen ko man ngeen ko ñëwal ndax Momar Sané moom li mu wax rek mënumaa wax si moom it mënta wax si man waaw tànk yi ngeen dox si nag xëy na tànk yi tey dina leer ay tànk bari na fi de waaye ba tey gisaguñu dara lu leer man dama ne woon sax duma génn dama ne damay toog ci néeg bi mais Momar su toogee fii te génn ma duma gor ndaxte lu mu dugg rek war naa cee taq ndax mooy man maay moom te danoo jaboot waaw. tey su fekkee maa ngi lay laaj ni la jafe-jafe yi ngeen di am nan ngeen koy dundee ak lan ngeen bëgg ñu jàppale leen ko. jafe-jafe yi kay metti na ba tey dara sensé wu ci gis nga ko dara sensé wu ci kii ngay wax ni sama dooma moom mii mooy dem sax yenn saay bu liggéeyee bu ñëwee lu mu amee tuuteem sax yëkkate jox ñu koo ko wax du ko gëm mais dañuy mujj dunday rek mu noppi rek jël lekk teg ko ci loxo yàlla. mbokk yi seetaan Authentique Prod gis ngeen tey dañoo ñëwoon fi nga xamante ni mooy Jaxaay 2 seet si woon fii suñu papa Momar di handicapé bokk ci ki nga xamante ni tamit macha allah dafa nekk jàmbaar tey day génn ànd ak ay doomam ànd ak soxnaam di dem di yelwaani ngir liñ dundee ak liñ dundalee seen i njaboot mais nag mi ngi sàkku ndimbal képp koo xamante ni mën nga ko jàppale nga jàppalee ko nu mu amee dëkkuwaay parce que jamono ji dafa day loué di fay location ku nekk xam na ni dafa metti rawatina nga yor njaboot te mënaloo sa bopp dara ak squad bi nga xamante ni tamit nee na mi ngi sàkku ci sénégalais yi bonne volonté yi képp koo xamante ni sa loxo jote na sa ginnaaw nga jàppale ko ndax ñu jëndal ko 600 000 lañ ko ci wax su 650 000 ndax yàlla mu am fu muy toog sax di dem marché pour mën a yelwaani lu mu dundee ku nekk xam nga ni nag boo amul lu la gënal yàlla dalay may tànk may la loxo may la lépp loo xamante ni maanaam mi ngi koy may doomu aadama mais comme que lii dakaa dab te ndogalu suñ borom la doomu aadama mënu si dara li nu war rek mooy ñun ñëpp dañuy dugg si biir suuf ñun ñëpp bis bu rafet rek la ñuy xaar yàlla na yéex te kii ni képp ku ko defal lu baax suñu borom moo lay fay ñu ngi leen di ñaan te yàlla rek a tax xam naa ni mën ngeen ko te xam naa ni incha allahu taala bu ngeen seetaanee émission bi daa ngeen ko def ci kàddu Authentique Prod maa ngi leen di ñaan te yàlla rek a tax ngeen jëndal ko moto bi ngir bu yeewoo dem yelwaani njabootam am lu ñu lekk ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf ba beneen émission incha allah.